rahmaani rahim sëñ am sa lii may bëgg a wax nag dëgg la barkeb sëriñ Tuubaa xamal lu am la Seex Abdu Amdi déglu leen saa xissa bi Daaru Salaam ku ne na alma nobbi giñ naa ko ci Jaalibatul Maraaxib bi sa dëkkandoo ji yow sa maam di kaj na bi sëñ am sa daa am sama jën dëkkandoo yamal xiyam de yàlla bu ndekkendoo bu yàlla dee woote itam buñ dikkandoo ku nekk këram bu nuy duggit bu duggandoo naari li jëm te man de maa ngi jëm naim kenn mënu koo tinu ba moom du dem jaxim tooñ ji ma tooñ kafaara ko du yomb boppam bu sew bii niru doomu bu yomb sëñam sa gis nga sa bisub xasida ba laa waaj ba jekk ubbi armoire ba ndekete yoo janax da ko kej ku gis janax saaga ko ndey te ni ko ngëj ustaas ba doon wax daa araama lekk xooma ci tus waaye araamul lakk dafa araama lekk tax muy lekk saa mbubb mii dagan na man maa lànk moom bu kejoon la féete ak ndeyjoor ba ma daax ko waaye daa kejit càmmoñ ba tungu ni nag du teew ñu naa netaal ko mbubb maa ngi nii xool leen indaale naa ko sëñ am sa mii moo ma ko jox aaruma ko mu bëgg ma koo xañ kenn du wax baa baal ko sëñ am sa nag baala gisee nag benn bis ngay jox ndogu gor yee ñu tuumaal ci rëbës laa xam ne yow sa maam gërëm na laak sa baay yàlla na nga am téeméeri at yu tegewaay Seex Abdu Amdi mi sa doom ji am ko képp ku teew ak ku ko yéene am ko te saa janax ji yàlla na wéet ak menn muus mu xiif juróomi fan te muus ma ni ko nuus te yàlla na maam Seex Anta sax Daaru Salaam te saa janax ji yàlla na sax Daarul Malaam te ndogu lii nu fi dogoo nan ci dogoo ak wépp ay te kóllëre buñ ci dogoo allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim